waaw. ñun ñii ñëpp kenn indi fi boppam pour boppam. dëgg la man yaa ngi comprendre. am ay famille am ay papa am ay yaay am lu ne. da ngeen di dégluwante wala ñu bàyyi ko. ay magum jëmm lañ jëmmiñu suñu kër yi pour ñëw fii reetaan wala pour ay yuuxu ay xam nga lii moo tax jarul sax jaru ko quoi parce que dañuy ñëw di wax waxu dëgg ngeen di pompé ay affaire di comédie moo tax dëgg bi si comédie rek lay dëgg. waxal lenn bi affaire bi lenn la. booy ñu ngi leen di rey si mbedd bi. ngeen di reetaan di foo di pompé di kii continuer leen amul problème après ku nekk dina ko yëg politiciens ay politiciens lañ seen bopp lañ fi nekkal ñun Sénégal moo ñu tax a jóg ñun ñi di dee ni ku nekk mënoon a nekk moom day fekk mu fekk la si mauvais endroit bi au mauvais moment kese. dëgg la man lu ñu fi indi xamal la pour gars yi may ñu suñu jàmm politiciens yi may ñu suñu jàmm. yaa ngi Sénégal am liberté li ñu fi indi du benn politicien yéen a ngi dégg lu ñuy wax. du benn ba yow yaa am fi indi yow man maa la fi indi keneen ak keneen ak keneen. ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex kon mënuñu